asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ auto responsable moral bu daatu Moustarchidine moom Moustarchidaat du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm élection yi ñu jëm yàlla nañ ci yàlla def jàmm yàlla bañ ci lépp loo xamante ni rek nekk na luy jàmm yàlla nañ ci yàlla may te dara lépp luy fitna bañ fee am tey na ñu fii ci Fass ñëw seet champion min ngeen ko suñuy écran muy Ada Fass war a bëre ak ki xam te moom mooy Gouye Gui le 7 juillet mu nekk combat boo xamante ne nag Luc Nicolaï moom moo tëgg loolu di ko jaajëfalaat bu baax a baax di ko baaluwaat ak bu baax a baax ndax am na wax dëgg yàlla am na ci yoon boo xamante ne moom la war a dem mais rien que pour nous faire plaisir mu nekk ko xamante ne suñu waay moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb Ada ba tey la 7 nan lay waajee voyage am bi ak li nga xamante ni moom mooy làmb yi nekk suñu kanam Ada maa ngi waaw Fatma jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jolla al misbah karafal ñu ngi leen nuyu di la fay di la ziar di la dalal di la baal àq tamit. nuyoo bi am na solo mais ay verre nga laal de. waaw verre yi waaw mooy loolu. lan la. waaw Louga waaw mooy loolu rek mooy loolu la waaw mooy loolu. suñu adversaire instant day laqatu kay ñu jëm ay verre rek bu bañ a gis suñuy bët. kon xam nga ne day laqatu. waaw bu baax. gis naa ko. mais amul problème day laqatu moo tax ñu jëm suñu ay verre rek. nga ne saa bu ñëwee ñu dindi verre ñu tasante amul leneen. daa nga gisagoo Gouye Gui doo ko dindi. du ma ko dindi noonu la demee nag. mais en parlant de lui ñu gis ni macha allah Ada pour une première fois nga am combat bu duré nii ah. waaw maa ngi soog am combat bu mel nii de waaw maa ngi soog am combat bu mel nii waaw maa ngi soog am combat bu yàggee nii quoi. parce que da nga gis benn saison nga bëri ci 3 combats. billaahi maa ngi soog am combat yoo xam ne day durer ay 6 mois wala 7 mois waaw maa ngi soog am non arrangé wu ma ni tamit compétition mooy lépp te ñun ko ay compétiteur lañ te ay compétiteur rek chaque saison dañuy bëri duñu am temps récupération wala temps noppaleku ay 6 mois 7 mois dafa bëri quoi dafa bëri trop 3 mois baax na wala 4 mois et demi sax baax na mais 7 mois dafa ëpp quoi waaw. maa ngi dégg nga naan sama adversaire day laqatu kon yow laqatu boobu xam nga ne day laqatu. mooy yoon loolu moo ko war ndaxte daa juumoon te day juumaat incha allah. incha allah. mais man Gouye Gui bi ma gis après bu ma gisee Ada Fass dama ne mais Ada Fass est-ce que réellement gis na Gouye Gui. lan mooy gis naa kooku wala gisuma ko. laa moo ñu boole rek tàkkusaan la waaw amul gis naa ko amul gisuma ko xalaatuma ko si àdduna. bàyyi ma ko xel sax ku dul moom bàyyi ma ko xel. waaw. mais Ada da ngaa demoon INSEPS dem xool yi ñu jàpp ni Ada day demaat mais depuis loolu gisaatuñu Ada voyage bi Ada fii lay préparé combat wala ba tey day waaji voyage fay France. waaw Ada ngi nii rek Ada moom na ko gars yi xoolee nii rek jàpp ne moo ngi si lépp waaw moo ngi si lépp bu ñu waree dem dañ dem bu ñu naree toog fii tamit dañ toog fii. waaw ça dépend lu ñun suñu samay kii quoi samay coach waaw samay coach. waaw ndaxte bu ñu bëggoon dem tey dem tey ma amaana tey jii instant yi liggéey bi fii la ko laaj moo tax ñu toog fii di liggéey waaw. mais ci état de forme bi dama gis Gouye Gui gis Ada Fass ñu gis ne Ada xawma nag di ñaan gudd rëyul ni ñu ko joxe mais par rapport ak Gouye Gui poids bi mu yor ak Ada Fass est-ce que poids bii la Ada Fass di bëre Gouye Gui wala après au fur et à mesure travail bi dégg nga. mais poids bëriwul poids amul déggoo ñu ne guy rëy na mais matul këriñ waaw. est-ce que Gouye Gui boobu ci la. instant du guy max la max affaire du ponkal affaire bi doole la max xam nga luy max instant nekkatul guy buy doon wax ay jamono guy mu am doole du bii. mais moom déggoo lu mu wax. non du combat bi li mu bëgg a indi est-ce que dina xaj sax ci Ada Fass wala ci waa Fass. moom instant bi maa ngi gis benn entraînement moom instant bii nii wax ko muy wàcc tànk dem géej di soo di flexionné waaw suuf wàcc suuf si
mu topp si poids di buddi di teg rek man doomu aadama mosuma buddi si làmb. waaw te mënul am sax. waaw te dama koy sama tàng laa koy may mu jël ko ma daan ko. est-ce que sax nga may tàng guy gi bëri fekk ay ndaana bëri fekk ñoo xam te ne bëri woo ñoom nga may tàng. tàng bi laa koy jox mu jël ko xam naa ne mënul song du mbëru songkat moom du mbëru songkat mënul song amaana leen la mën muy jàppante. mais Ada sérieusement dafa mel ni li ngay wax loo gëm la te dafa mel ni da nga jàpp ne yow guy gi yow Ada Fass li nga waxoon est-ce que ba tey yaa ngi ci ndax dama seet si woon ba nga voyagé ba ñëw nga ne ma buddi laa bëgg ci moom. non damay xeex ak moom ba pare fi laa ko waxee damay bagaar ak moom dañuy bagaar man ak moom ba pare. bagaar waaw gis naa ko xeex yu muy xeex maanaam dañuy xeex. xeex si comme na Serigne Saliou damay xeex ak moom. barki Alaaji Fàllu damay xeex. ndaxte dañ maa fay tamit ma xeex quoi fay ñu ma may jàpp di daan combat bi il faut ma ñam gauche droite këng. mais guy gi mën nga ko def góor. laa ilaha illallah yàlla baax na incha allah du wax quoi amaana du wax te combat bi soxla nañ ko trop tamit. trop te nekkul si ay wax waaw si ay jëf la te déggoo ma de na diire 100 minutes ñoo ngi si géew bi waaw duñu instant yii nekkatuñu ay xale quoi ay mag lañ. waaw incha allah nekkatuñu ay xale quoi ay mag lañ. te incha allah rabi billahi waat moo baaxul sax mais dama koy daan. mais fan nga teg moom ngay daan ndax gis nañu Mouhamed Ali Ndiaye waroon na entraîné ki nga xam te ne moom mooy guy gi mu ne léegi yow lay entraîné ñu gis ne staff bi nga doon wax naan dafa am ñu nekk sama ginnaaw staff bu dëgër laa am dafa mel ne loolu tamit ci la bokk. non du loolu sax affaire du ay kii moo koy entraîné wala kële moo koy entraîné affaire bi nit ki yow mi si boppam. yow la yaay première quoi tey jii lu la entraîné yow si boppam pare woo pour daan sa adversaire doo ko daan. waaw man damaa pare pour daan sama adversaire te incha allah rabbi dama koy daan. non nekkul bëre sax dama xam ne man moom suñu qualité bëre bokkul Fatma Diaw dama seetaanee moom ak man suñuy bëre bokkul man damay daw di jëli di bëre moom day jàpp nengeñ man jàpp ma nengeñ musuma jàpp nengeñ bër man damay daw jàpp bëre ak yow ñëpp xam nañ damay bëre waaw moom nag mooy loolu quoi amaana moo ñu jiit si laam te moo ñu mag kon li may wax rek man samay morom lu mu leen nekkee nii man nekkoon ñoom laa bokk génération kenn du fël barki Serigne Saliou bokkul kenn du fël maa leen dàq bëre fuuf dama leen dàq fo bi laa leen dàq ba pare xam nga nit ki mën nga rëy nii rek mais fo bi yombul waaw kele yombul le mais guy gi ñi mu bëreel Ada bëre woo ak ñoom te gis nañ guy gi combat bi nee na du wax mais bisu génnee daf lay corriger parce que combat bi fexe nga ba mu taxaw mais Ada ñu gis ni yow tamit wax dëgg yàlla détermination bi nga am te gëm-gëm bi nga am ni carrément man damay daan guy gi man moo ma jaaxal. mais ñu mu bëreel ñoo ma jiitu si laamu Fatma ñoo ma mag quoi ñoo mag fuuf jiitu ma si laamu ñekk ma takk ngemb waaw loolu kese la mais du leneen. mais ñeme gi nga ñeme guy gi lan la. mais laamu la sport moom sport yëfu xale la ñuy wax sport xale. tey jii moo demee ba xalaat ne mënu ma ko daan ma bàyyi wala ma delloo avance bi guy gi damaa xalaat ne maa ngi si kawam ni toog. tey wax baaxul. mais Ada boo wootee dafa jàpp ni guy gi ci li mu jugee rëg-rëg bi mu bëreel ak. du keneen ak keneen ndax nit ku nekk sa bopp nga xam quoi sama bopp laa gëmuma keneen waaw. est-ce que réellement xam nga guy du nekk si man nekkul si ñoom ñëpp nekkul si keneen maa ko wax nekkul si ñoom ñëpp nekkul si keneen. si ñoom ñëpp. waaw yow dama bàyyi man xale bu ndaw laa waxuma la ñoom ñëpp man xale bu ndaw laa waaw sama avenir moo ngi sama loxo bii te dama ko téye nii caaxaane ma ko naan ma ay doom naan ma ay protéine damay liggéey naturel di physique lu doy di liggéey cardio bu baax sportif laa quoi waaw amaana sportif laa ku dul guy gi xooluma ko barki Serigne Saliou waaw ndaxte àdduna moo demee noonu ndaxte at yi day dem quoi ñoom ñoo ngi màgget ñu ñooy ñëw te ñu tamit waaw ñoo ngi màgget kay âge bi du ko fi xaar. 3 avance dafa xew ak 4 avance. Ada lu ñuy xaar 3 avance du 4 avance. le 7 juillet laay xaar incha allah rabi yàlla may ma ndam si kaw guy gi. mais déggoon am na benn contrat boo xam te ne yaa ngi ko doon waaye signé pour ak benn combat VIP Eumeu Sène mën naa ko. non loolu problème Fatma sport la rek lépp sport de combat la. loolu pour neexal kon tey jii ñu tëj ñu si ay case ñuy dóorante MMA yaa ngi gis loolu. waaw kon tey jii sport la rek. sport la yëfu góor la foofu góor la noonu la demee bu laamu yooyu tamit bu taxawoon tamit mooy loolu mais instant yi mën a guy gi la quoi le 7 juillet te instant bi daa am si luñ dotmal sax moo tax mënoo gis Ada Fass dëgg bàyyi ba dimanche di jeex incha allah ba koor gi jeex beneen Ada Fass la gars yi gisaat waaw daa am luñ bëgg a jëli quoi daa am luñ bëgg a jëli nekkul ay wax te dama koy jëli man par la force
dama koy jëli quoi daam li ma bëgg a jëli. daam loo bëgg a jëli. waaw te dama koy jëli. daam loo bëgg a jëli ban côté. non dañ koy jëli rek daam li ñu bëgg a jëli te dangul ay wax moo koy jëli. mais jërëjëf Sangomar bi dafa mel dafa xaw a diis ndax gars yi liñ ko ñi ciy wax sax bariwul Ndakaaru rek gars yi di wax jërëjëf Sangomar bi daal diis. jërëjëf bi non. non dafa diis waaye. jërëjëf diisul mënul diis sama kaw. Ndakaaru moo gën a oyof la. man dara mënul diis sama kaw Fatma. waaw mais Ndakaaru daam ñoo bokk. waaw loolu mooy loolu Dakar ñun mooy loolu ñun fii lañ dëkk benn ruq bu ndaw. muy Fass ruq bu ndaw lañ dëkk laa la wax. ruq bu ndaw déedéet ñun fii lañ dëkk ruq bu ndaw. ruq bu ndaw bu xeere mais dañoo wow dëgër këj xeeru géej. waaw fii xeeru géej la quoi amaana dañoo def nii mais xeeru géej la. xeeru géej mooy lan tey ñu ñëpp fii ñëpp ay jàmbaar lañ te war na Serigne Saliou Mbacke maa fi gën a nekk xale bu ñuy jug ndam rek te ndam rek la ñuy am waaw du ñu reculer quoi waaw amaana loolu noonu xanaa gisoo samay combat man amul combat bu ma reculer sama laamu amul. moo reculer bàyyi dafa am différence. am différence xanaa Zos daanu ko. xanaa Zos daanu ko. boobu jamono yi. man jamono lan lépp làmm la rek Zos dafa daan lan mooy guy ga làmm la sport la waaw te balaa ngay xam ba bis ba dinañ xeex nañ bëri xanaa moom mu bañ mais dañ xeex nañ waaw. moom bu xeexul nag yow nooy def. ñu daw ma daw xeex ak moom. moom bu xeexul la. ma xeex ak moom. bu doo juwaat la ak man ma daan ko maa ko daa ko bëre. maa ko daa ko bëre. mais gis nañ Zarko mu def benn sortie mu ne Ada Fass ñi ma bëreel ñëpp Ada Fass moo ci ëpp fit loolu nan nga koy déggee. non loolu noonu cinq combats yi mu bëree yëpp. amaana Zarko jàmbaar moo tax ma koy tudd nga doomu aadama moom boo ko nangulee daram rek yow kooku noonu yow da ngaa gën moom jàmbaar la Baay Faal la taalibe borom daaru waaw ñun tey jii nekk sama kanam Fatma mooy fi ma jëm te incha allah rabbi ñu bëri nañ taf seen loxo seen gémmiñ. dar seen gémmiñ. waaw maa doonoon kaam ma teg sama loxo de ñu bëri laa nañ dar loxo seen gémmiñ kii dinaa ko daan ba toog si kawam. waat baax bari non deewuñu ma lu nekk si man la nii quoi doomu aadama parfois dañ koy yëg man dama koy yëg non de dama koy yëg quoi dama koy yëg mbégte la te dama koy jàpp mu jeex dama koy jàpp rek mu lemu ñibbisi waaw. noo gisee làmb ji comme que da nga nekk ci yoon xam nga war a dem amaat beneen kii booy def benn émission booy defaat nan gisee instant bi làmb Sadji. waaw instant yi dafa gën a Sadji kay instant yi man lay xaalil yoon bi rek man ma ko gën a xaalil rek. lan la ko xaalil. kon yow jàpp nga ni les Boy Niang les Ama Baldé les Siteu ñooñu ku ci kii combat après Ada day. non de loolu sax Ada Fass combat bi moo sori rek combat bi moo sori moo tax làmb ji demee nii mais bu combat bi jeexoon. ba léegi xaale naa gën naa xaale yoon bi damay xaale rek. non déedéet. foofu ngay xaale. déedéet man mooy loolu instant bi guy gi la. ba bañ daan guy gi ba pare bu ñu daanee guy gi non ba bañ daan guy gi xam nga instant tamit may sens daa xew. nag da nga xaw a fay dafa ni bokk ci. non ñooñu. kon da nga xëy bokkoo ci kii. Fatma ñooñu noonu foofu léegi 3 avance yi ngay wax man soxla ma loolu noonu soxla ma 30 avance xam nga soxla. ñu may ma sens après. ñoom ñoo lay may sens. non kuy maye sens am na kuy làmb am na ku fi maye sens. ku fi maye sens. waaw man sens boobu laa soxla quoi soxla ma ay 30. waaw soxla ma ay 30 avance sens laa soxla rek. mais Adi yaa muus. non sens laa soxla sens. non sens laa soxla sens. mais Modou Lo ak Siteu instant bi kon ñoom ñaar combat boobu gëm nañu Ada bu génnee ci guy. waaw dañoo may sens rek sens laa bëgg sens waaw. Modou Siteu non dañoo may sens laa bëgg rek non sens waaw sens bu ma tax a jóg instant bi. xam nga instant bi ñoo ngi kii dañu bëgg a waaw mu gën a sens yaa mu gën a xam waaw instant bi Fatma man soxla ma 30 avance sans avancé. làmb man xaalis dugal ma si làmb lu ma dugal si làmb lu ndaw la waaw fii lu musta am dama koy lu laa gëm dama koy fii indi te dama koy indi kon na chance bu ñëwee bu ñëwee rek ma jël ko indi ko fii. loolu liggéey ko dina jafe. yow déggoo ma wax naa kon instant yi xam naa tiit nga loolu moo ma tax a dugg tax may bëree mu tax may takk sama ngemb roi des arènes rek te gëm nañ ko moo ngi si xol bi te lépp a ngi fi dañ koy jëli force tee ko nii. sama loxo ca kaw dugal ko biir fii laa wax waaw incha allah. leer may jeexale ak yow sa benn frère boo xam te ni macha allah nekk ci làmb muy Mama Lamine. bërki démb ndeysaan mu def benn sorte boo xam te ni ñu gis ni ku ko seetaan rek sa yaram daw na. en tant que champion en tant que rakam nan nga gisee sorte bi keroog. waaw moom Baye Fall la ndeysaan billaahi ndaxte tamit làmb ñëpp famille lañ quoi amaana takkusaan rek moo ñu boole. waaw amaana loolu bu xewee ñun suñu biir war nañu xool lu mu gën a rafetee rek ñu def ko.
waaw ndaxte suñu biir la daal famille la daal ñëpp ñoo bokk ndeeg baay ñuy bëri ndaxte ñooy mel ne xaar suñu biir waaw amaana moom ndeysaan waaw moom Baay Faal la moom xol bu rafet la am waaw te yàlla ko non mooy loolu day am jàmm sax ata àdduna jàmm mooy lépp te da koy am jàmm mooy pee te da koy am waaw waajuram bu jigéen yàlla na suuf ayof si kawam te incha allah suuf sa day ayof si kawam ndaxte doom moo ko seedal amaana seede bu rafet mooy lépp waaw moom na xelam dal waaw mu delloo lépp si loxo suñu borom day am lépp borom yoon la barki borom Tuuba. mais le fait que mu ne day bàyyi làmb tey loolu nga koy wax. non déedéet mënut a bàyyi non mënut a bàyyi fo day fo rek loolu fo la làmb fo la rek mënut a bàyyi moom jàmbaar la waaw moom jàmbaar la. am na combat bu nekk suñu kanam combat yi nekk suñu kanam tey boo doon choisir ban combat moo la ci dàqal combat boo xam te ne Ada bu ko seetaanee dina xam ne combat bi dina am bëre ak lu mënti xew. Ada Fass Gouye Gui barki Serigne Saliou day am xeex day am bëre te xeex ba mës a gis ngeen di gis combat bi. mën nañoo jàpp combat boobu nekk meilleur combat. meilleur combat da la ne mooy combat bi waaw moom day teg jeexal man ma raw teg jeexal. mais Ada tey supposons bu fekkee yow yaay xale ñu ne yow yaa war a def lépp. déggoo ma de moom day teg jeexal xam nga moom dafa lakkatu nii man maa ngi si àll bi 2 mois. bàyyi ma génneel man si àll bi laa nekkoon si àll bi laa nekkoon ba ma ñëwee yaagul xam moom dafa lakkatu man maa ngi woon si biir ñàngatang bi toog. waaw moom xam na bu ko bëggee man bu ko bëggee benn ma bëgg naa ko 10 te bu ko jaralee benn man jaral na ma ko 100 waaw fu mu daw laa ko ma daw laa ko fu ko raw fu mu daw laa ko ma daw laa ko fu ko raw waaw te moom sax daa am fu mu nekkoon mu génn fa man ma toog fa moom mu génn fa ma toog fa bu muy yor ay ndam daa am fu mu nekkoon laa wax waaw ay ndam daa am fu mu nekkoon mu génn fa waaw ñooñu maa ngi leen nuyu baax a baax samay kilifa yooyu déggoo ma de moom si boppam day xaar ma seer day xaar maa ngi koy ñaanal jàmm nag bu baax maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax amaana barki Serigne Bamba dégg nga ñoo ngi ñaanal jàmm bu baax waaw maa ngi bëggee ñëpp nag tamit quoi maa ngi bëggee sama gars yi surtout booy yi ma fi yaa café bi maa leen di bëggee bu baax waaw ma fi yaa café bi si mel ni vop bu ñaaw vop waaw bëgg a bës waaw ma fi yaa waaw ayam azinta ayam jiba ma fi yaa bële bi waaw ma fi yaa ba ndaw man ay saa yi booy ñoo tax sax ma fi feeñu nii sax di toog amaana xala dañ si jaamu yàlla quoi waaw café bu jotee xam nga rek am na ñoo xam ne duñu am luñ ndogoo yi teg café bi jox ñëpp ñu ndogu waaw maa ngi ziar bu baax dina kontaan naa waaw yokk ak ndam kese la barki Serigne Bamba billaay wallaay talaay kon noonu nga def ba 1 mois bi jeex café gi rek jaamu yàlla kese am luñ bëgg moo tax waaw boo ko jaamu rek la koy may loolu kese la waaw di ñaan ñëpp jaamu. mais deuxième fois benn mu deuxième fois. non instant yii nii man aw ma loolu noonu. non man instant yii man aw ma loolu noonu. non man aw ma ay loolu noonu man aw ma. non man benn sono la am. mais loolu lan la woon. non loolu noonu tey jii awaana kooku sono kooku sama mag la. kooku ci jëkkëram mooy def TV sama copain sama waay. ñaan ci waaw nice moo tax ma demoon fa xam rek suñu bis la te sama bis la non du coow sax billahi maa ngi bëggee ñëpp di bëggee sama staff bu baax dina incha allah rabbi gars yi nañ gën a jàpp waaw alalu jeunesse bi moo nekk nii waaw neexut a dégg quoi alalu jeunesse bi. jeunesse bu jógee jeunesse bi yëpp jóg. bu la buusi da déggee. non sama waay la waaw noonu la demee maa ngi nii ñëpp Fass Colobane Gueule Tapée Médina Grand Dakar Biscuiterie waa Goudiaye Jëppal ñëpp maa ngi bëggee ñëpp. en tant que frère. waaw di ne Sénégal waaw benn dëkk la kenn mënu ko xar ñaar waaw dañuy ne ñëpp ku fi gaye tamit fii nga yem quoi mais amaan tamit Anta Babacar yàlla na ko yàlla may ndam waaw Anta Babacar waaw man Baye Fall laa man citoyen laa si dëkk bi laa dëkk te tamit ragal fii day xam ne wërsëg du dara mais war na Serigne Saliou Mbacke ñun ndaw yi ñun jeunesse bi bokk man Anta laa sànni sama carte waaw damay taxaw di ko wax ragaluma ko waaw di yéene tamit dëkk bi jàmm waaw yàlla na dëkk bi tamit jàmm sax fi waaw tamit lu ñu yoote rek suñu borom may ñu ko quoi ndax tamit waaw ndaw yi sonn nañ trop si fii ndaw yi sonn nañ trop wax moo neexoon rek ñun tax ñuy daw di jàppale kooku amaan day jàppale ndaw yi ndaw yi duñ jógee liggéey rek ñun suñu lépp la ndaxte barki sëñ Bamba suñu combat yi ndaw yi nañuy sonn te doo xam fi ñu jëlee seet ak billet waaw barki sëñ Bamba waaw di la bëggee bu baax a baax di bëggee sama adversaire bu baax di bëggee waaw di ko bëggee bu baax a baax waaw di bëggee sama gars yëpp sama ndog yi la 28 la waaw fii incha allah waaw mooy loolu na gars yëpp teew
na Baye Fall yëpp teew maa ngi bëggee mbëru Dakar bi yëpp mbëru Dakar yëpp maa ngi leen di bëggee waaw nice di bëggee àll bi tamit ma fi àll bi yëpp maa ngi leen di bëggee ñu caaw fii de ginnaaw yëpp tamit maa ngi leen di bëggee waaw. mais am na benn xarit ñu ñaar ñoo ko bokk de Sëñ Fallou Izi ah Fallou Izi waaw mooy loolu mooy loolu sama xarit la waaw rakku góose la kooku suñu rakal nice waaw day jeex non lu jeex amul nice ñun mii rek waaw dund nañ ko quoi amaana waaw fii lépp day jeex waaw dund góor la rek waaw day jeex waaw di leen ñaanal ñoom ñëpp fi ñu nekk noonu mu jeex ak jàmm salaam waaw. non verre guy gi ma seer sekk il faut ñu gis ma seer sekk ba pare. soo gisee dindi ko waaw mu wëri ko ma gis ko waaw mu gisee naa xam ne nag mënul buddi. boo gisee mënul buddi day xaar boo ko Ada Fass mu ne da ngay xaar. du guy instant yi max la max. du guy max la max la xam nga max doo demee si àll bi di nga ko gis max la max xam waaw yow moom xam na luy max. waaw max boo ko Ada Fass mu ne doo guy max nga. baax a wax maa ne guy gi doo guy max nga max xam nga li max. max yow dama laajte luy max rek. max la te incha allah mu ko jàppee nga xam ne max la. am na sa waaye dama ko fàqat mais moom dama ko fàqat dama koy buux mu prier. xam nga ko ma fàqat sama ko ma paas dama kaa fàqat mu ñëw mais kee dama koy delloo noonu la demee nag Fatma. bëgg naa leen jaajëf merci waay jaajëf.